yàlla suñu borom def si ndox mu sedd ñu naxanteex moom waxtaan ak moom naxanteex moom ba mu nangu jël li nga xam ne moo di perfusion nangu naan ndox mais keroog bu loolu amul woon maanaam moom mooy tey jii maanaam ñi ngi nakal Ousmane Sonko. kii di Ousmane Sonko wax nañ ci ñaan ko ba mu nangoo naan ndox nangu docteur yi faj ko di kàddu kii di Ibrahima Sall defal ñu ay jàngat yu am solo ci état de santé Ousmane Sonko waaye ay mbiram fi mu toll ci vidéo bi muy lu am solo ñu bokk ko teewlu. xanaa nouvelle bi mooy commencé na lekkat rek commencé na lekk waaw commencé na lekk loolu moom mooy nouvelle bi commencé na lekk. kañ bi Ismaïla ne ndékki na wala non bi Ismaïla Madior ne ndékki na boobu moom ndékkiwul wax naa ne benn beñe la lekk naan tuuti ndox xam nga ministre bi moom. léegi benn beñe naan tuuti ndox xam nga ministre bi moom. nekkatul professeur Ismaïla Madior Fall laay waxal boo xam ne mooy professeur bi nga xam ne da doon jàngale droit université Cheikh Anta Diop doon joxe xam-xam léegi ministre Ismaïla Madior Fall buy politique la ñuy si casquette boobu laa koy tontoo laay waxee ak moom. ministre bi bu ne Ousmane Sonko ndekki na ba suur Ousmane Sonko ndekkiwul ba suur bu ndekkee ba suur ministre bi waroon na wax exactement kan moo jox Ousmane Sonko xam nga booy joxe xibaar bi dafay leer. da nga naan ndekki bi mi ngi jóge ci njabootam wala ndekki bi garde pénitentiaire yi ñoom ñoo ko jox ndekki bi maanaam loolu mooy li nga xam ne moom la waroon leeral mais ne Ousmane Sonko ndekki na rek te loolu argumenté ko ko tegoo ko fen loolu day nekk wax joo xam ne maanaam du wér parce que Ousmane Sonko maanaam mi ngi doon def grève de la faim boo xam ne maanaam nguur gi si boppam ñoo ko obligé moom si boppam mu doon def grève de la faim indépendant de ça lekk na ko naan na ndox loolu kenn du ko weddi te loolu boo gisee mu def ko mooy Ousmane Sonko dafa jox respect nit ñi nga xam ne mooy njabootam xam nga ku ne da nga am sa njaboot booy joxe ndigal booy wax sa njaboot ngay waxal te moom il est conscient que njabootam dañu ko bëgg ñi ngi koy rapportel naa ko ñeneen aussi rapportel ko ni depuis ñu teg ko loxo ba léegi am na ñoo xam ne dañu ëmboon avorté nañ am na ñoo xam ne nangootuñu lekk am na ñoo xam ne tàggootu nañu seen sago am na ñoo xam ne seen xol dafa naxari moom depuis détention bi moom loolu lépp rapportel nañ ko xamal nañ ko bi nga xamale yaramam daw na lool am na aussi dëkk bari ñi koo xam ne ëmb na ñetti weer avorté na am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nekk bitim réew si ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi am na ñoo xam ne ñi ngi ci réew mi ñoo xam ne depuis ñu jàpp Ousmane Sonko am na si benn sœur boo xam ne benn église la nekk sax nee na ma sœur la nee na depuis ñu jàpp ki ñuy wax Ousmane Sonko nee na ay comprimé nelawal la jënd comprimé yoo xam ne benn rek nga si war a naan pour nelaw mais dina si naan ñaar ba ñett pour nelaw donc man may jot ay message ay coup de fil ay doomu aadama dañuy jooy dañuy wax ak man ak beaucoup d'émotion si seen mbëggeel ci Ousmane Sonko fi mu leen toll ak yooyu te loolu it moom seen leader bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko maanaam ci détention fi mu nekk loolu yeggee nañ ko xamal nañ ko nekk ñi ngi lay ñaan ngir yàlla ak rasulullah bi nga xam ne bëgg a duggee kaso moom nga teg sa kanam sant say ñaari wayjur sant say militant ak alxuraan bi nga xam ne fu ñu la fekk moom nga dee ñi ngi la koy ñaan di ko sàkku ci yow nga dakkal li nga xam ne moo di grève de la faim bi ndax àdduna daf la soxle ñi nga xam ne dañu la bëgg sopp la dañu la soxle te am nañu njàqare bu kii ci yow loolu it dawloo na yaramam ndax avocat am génn na sax dëggul loolu doonu kenn ci ay avocat am génn na dëgg loolu it biñ ko waxee loolu dafa wane Ousmane Sonko maanaam am na cër boo xam ne cëral na ko njabootam ndax it Ousmane Sonko day am ay information dañu koy xibaar dañu koy wax li xew ci biti parce que nekk kaso amul dara loo xam ne da koy ump lu jëm ci njabootam la xew sa kër di nga ko xam say xarit sa koñ da nga koy xam moom it détenu la boo xam ne c'est tout à fait normal c'est pas n'importe qui des fois ñu sàcc déego ci li nga xam ne moo am ci biti ci nit ñi seen tolluwaay seen gis-gis affaire mais daal yaramam daw na ci émotion bu rëy ba loolu mooy li nga xam ne moo ko motivé mu lekk mu naan pour bégale leen ko pour dalale ko seen xel parce que fan yu mujj yi Ousmane Sonko bi mu demee ba def ñaari fan ci l'hôpital bi man dañ ma woon téléphone ne ma Ousmane Sonko ñàkk na bakkanam du ma ne déedéet waaw parce que yeggoon na ci niveau boobu yeggoon na ci niveau boo xam ne même ñi ko téye woon waa kër docteur ak waa nguur sax amoon nañ tiitaange si moom Pape Alé Niang buñ ko libéré wuloon maara de Italie ñàkk na bakkanam Serigne Bara Ndiaye yàlla suñu borom def si ndox mu sedd ñu naxanteex moom waxtaan ak moom naxanteex moom ba mu nangu jël li nga xam ne moo di perfusion nangu naan ndox mais keroog bu loolu amul woon maanaam moom mooy tey jii maanaam ñi ngi nakal Ousmane Sonko kon mu nekk situation boo xam ne situation bu metti la jamono jooju yaramam paaloon na bët yi commencé woon na lëndëm ku xamoon Ousmane Sonko démb ak ba nga ko gisee lalu hôpital da ngay gis yaramam dafa paal lu bëri commencé changé si moom nga xam ne maanaam grève de la faim ko gis grève évidemment grève de la faim bi maanaam wàññi na lu bëri ci moom même pas loolu
mais bu fekkee da nga jël xam-xamu détention xam-xamu wàllu kaso man damay wax en tant que expert ou prison expert mooy les syndromes de l'incarcération les effets de l'incarcération et les conséquences yi c'est après la ñuy gis conséquences yi instant bi ñu ngi si syndrome ak effets yi mais conséquences yi après la réinsertion sociale après la mais waxoon naa fii ni Ousmane Sonko maanaam waxtu bi ñu ko téye première semaine bi day metti lool deuxième semaine bi mu metti bu yem troisième semaine mu metti bu yem ba quatrième semaine maanaam fii ba weer Ousmane Sonko dina dund lu metti bu fekkee ni mi ngi continuer di nekk ci loxo ñi nga xam ne ñoo ko téye te ay xibaar waxoon na ne démb sax waroon nañu ko bàyyi mu dem këram. waaw pavillon spécial dafa baax ñu leeral ko. Ousmane Sonko ba léegi détenu la boo xam ne ci bu guddi ñuy wax ak yow nekkul ci loxo kenn lu dul loxo administration pénitentiaire. lalu hôpitalam boobu mu ne ña koy garder foofu ku fay dugg ku fay génne loolu administration bi ñoom ñoo gendarme ne policier mën na nguur gi nag mën na teg ay gendarme ak ay policier ñu koy xoolal. mais ñi koy garder ay agent pénitentiaire ñoo koy gaay léegi nag pavillon spécial ak beneen xeetu kaso la boo xam ne ci fanweeri kaso ak juróom-ñaar yi bépp détenu bu feebar sa biir di metti ñu war la opérer wala xeet yooyu dañu lay yeb si ambulance te kaso yi sax amuñu ambulance Ousmane Sonko rek biñ laata ko utal ambulance di ko yóbbu Ndakaaru rek lu mburu dajul si taal daj nañ ko parce que kaso yi amuñu ambulance boobu it yéexoon na trop bi mu laata ñëw ñu koy transféré si bi xotaan de Dakar te foofu maa ngi interpellé autorité yi ñu doté prison bu nekk am médecin mais am ambulance parce que mbooloo moo fa ne te mbooloo moom dañuy feebar lu ne da leen di dal te mbiru Ousmane Sonko misaal la bañ ko laata yóbbu fu ne dugg nañ fa pour am ambulance am na kaso yoo xam ne amuñu ambulance dañuy lijjanti ambulance ba sonn léegi nag pavillon boobu beneen kaso la ci biir kaso yi c'est-à-dire moomeelu administration pénitentiaire la moom la ñuy wax le pavillon spécial nga xam ne détenu bu feebar dañ lay jëlee ci kaso bi yóbbu la pavillon bu ñu la fajee nag ba nga wér te yoon bàyyiw la boo wéree rek dañ lay delloowaat kaso ba te benn la Sénégal même boo nekkoon ba Tamba ba Ziguinchor ba Ndar lu la mën dal mën nañ la yeb avion mën nañ la yeb ambulance indi la pavillon nga faj te administration pénitentiaire dafa baax ñu leeral administration pénitentiaire amuñu lu ëpp juróomi médecin seen médecin chef mi ngi tudd Famara Badji moom moo chefé ñi nga xam ne ñooy faj ci biir corps bi mais amuñu lu weesu juróomi médecin loolu baax na ñu xam. waaw xam nga man malheureusement jotuma ko gis ba échange de parole am jotuma ko gis jëlee di te dans les jours à venir sax même bu fekkoon dama fay demaat di ko gis di échange de parole di am en tant que président ASRED que nit yi bu ñu confondre ne damay seeti Ousmane Sonko sama teyu paquet wala yooyu noonu mais damay seeti Ousmane Sonko en tant que ku jiite kuréel bii di dimbali ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw nguur reconnaître loolu ak droit de l'homme ak sama mbokku jullit ci statut boobu laa koy seeti comme beneen prisonnier bu feebaree ni ma koy seeti ak yooyu te loolu bu dee dafay amaat ci bés yi di ñëw maanaam nekkatul lu muy communiquer ci presse bi. lan la dafa da nga ci am jafe-jafe. waaw pour des raisons de sécurité parce que bi ma xibaaree ne dama bëggoon dem si bi xotaan seeti ju ko. yàlla sax moo ma dimbali mais kon bakkan mënoon naa ko bañ a indaale fii. luy loolu. maanaam bi ma ne xam nga waxoon naa ne. damay dem seeti annoncé woon naa ko. mais ba ma ko annoncé xëy na bu la nit ñi bëggee. nga dëkk ci réew mi xam réew mi nit ñi bëgg la leen ñu dee la loo xam ne njëriñ la ci yow mais yàlla seede na bu ma demoon keroog ne dama koy seeti amaana lu ñu la dee sama bakkan liñ ma dee c'est secret loo xam ne sama intérêt la woon pour que ma bañoon na dem parce que gasoloon nañ ma ndëgg sërëx bu méttee métti boo xam ne lu ne waaw lu nekk wala ci yoon bi lu ne mënoon na ma ci dal loolu moo tax ma noo xam parce que li tax bëgguñu ma gis ko parce que ñun aussi dañuy liggéey suñu liggéey jëm ci kaso mu nekk liggéey bu rafet ñëpp nangul xam nga tey kaso yi ñu bëri dañ ciy ut xaalis di si ut alal taxawal ay association dem ci ministre bi mu may la 5 millions dem première dame may la 3 alors buñ la joxee xaalis yow bu dee 5 millions benn million ngay indi kaso gis ngeen ko ci télé yi man xam naa ñu bëri ñoo xam ne ci télé yi xam naa ñu bëri ñoo xam ne tey kaso moo tax ñuy dawal oto kaso moo tax ñu am kër kaso moo tax ñu am alal parce que kaso dafa sensible boo leen di yalwaanal dañ lay jox tey ñu bëri dañuy wër di yalwaanal kaso yi gis ngeen ko ci télé yi dem ñaanal prisonniers yi 1 million 2 millions 3 millions ñu jox leen enveloppe yu baax fu ñu leen joxee 5 millions benn la ñuy yóbbu man loolu defuma ko man sama alal ak man takkal naa détenu jabar muy Bakary Cissé man lu may wax damay indi preuve bu leer nañ Bakary Cissé dëkk Tëngéej baayam tudd Xaasim Cissé yaayam tudd Aïda mi ngi nekk prison capitale man maa ko takkal jabar si sama doole ak sama moyen ak sama waa kër ak sama waa association Tëngéej ji loolu feel am na détenu yu feebar yoo xam ne dañuy feebar yónnee seen i mbokk seen i ordonnance ma jëndal leen am na ñoo xam ne seen i jabar
amuñu dépense dama leen di jox dépense ba guddi yi ni ay famille détenu dañ may woo aw ma dépense soble si manqué na yónnee ma 2000 yooyu te dañ leen koy yónnee te yàlla loolu yëpp ñuy def moo sauvé man sama bakkan loolu yëpp ñuy def parce que ay njaboot ci ay prisonniers ay njaboot ñoo ma njëkk jebbe xibaar bi après ñeneen ñu ma bëgg seen loxo féete kaw ñoo xam ne am nañu ndombal tànk yeggee ma xibaar ñu ne ma bul dem Sébikotane loolu moo tax ma mujjewu ma dem Sébikotane mais li valable Sébikotane valable pavillon spécial moo tax nga ne boo fay demande doo ko wax. waaw du ma ko wax pour des raisons de sécurité waaw pour des raisons de sécurité parce que tey jii assumé nañ lu naxaree assumé si kanamu àdduna mooy maanaam tey Ousmane Sonko guddi ñu toll nii ku dul gor ku amul xolu yërmande ku dul jullit ku dul nangu dëgg rek mënoo toog ne yow da ngay wax ñu sàmm ak yelleefu Ousmane Sonko loolu mënta nekk parce que guddi yi mbir bi metti na ba ñu bëri waaf nañ ñu bëri ragal nañ parce que nit ku ñuul intérêt boppam lay jiital ñu bëri foog nañu ne tey bu ñu waxee dañ leen di jàpp yóbbu leen kaso mais kaso du dara man bu ñu may jàpp kaso yàlla bu ñu ma yóbboo yàmbaa yàlla bu ñu ma yóbboo viol yàlla bu ñu ma yóbboo rey nit mais bu ñu ma jàppee si li may liggéey ñëw fekk ma jàpp ma mais loolu amul problème sama cadre liggéey la te ñun fii waxuñu fi kaay leen taal ay pëna kaay leen taal réew mi li ñuy wax mooy lu ñu naqari ci réew mi démocratie may ñu ko état de droit may ñu ko ñu ne moyens yi ñu disposé ñun les droits de l'homme si moyens yooyu la ñu war a jëfandikoo pour li ñu metti ñu casque moom la ñuy def nii donc kon kenn mënuñu ci jàpp man gis nga man sax bu dee dëgg rek nga bëgg man soxlawu ma woon sax dem pavillon spécial man nee naa la Ousmane Sonko fi mu tëdd maanaam fi mu tëdd bu naanee café ma wax la naan na café bu naanee meew ma wax la naan na meew bu changé yére ma wax la ko kon xam nga koo xam ne demul mais ay bëtam ñi ngi foofu li ma may loolu mooy li ma nekk fukki at laa ci nekk raar na ma wax dara lu jëm ci kaso nit taxaw am sañ-sañu weddi loolu noonu man kenn du ma weddi ku ma weddi rek da ngay indi lu dëgër nga teg ko foofu noonu te ñi ma ko séexal muy administration pénitentiaire nawloo nañu ma respecté nañu ma te respect boobu it delloo naa leen ko ba mu mat ci tey bi ñuy liggéey di ci benn partenariat boo xam ne sincérité ak dëgg moom moo ko lal fay ñu ma man administration pénitentiaire weer du dee bañ dagal ma salaire état dagalu ma salaire donc kon li ñuy séq dañ koy séq si respect ñun bu ñu waree kaasal détenu du ñu def complaisance du ñu xool lu neex ma Samba wala lu neex ma Daba dañ koy def en toute responsabilité waaw situation xam nga tamit ay avocat am dañu def une erreur bu rëy dañu def erreur Juan Branco dafa def erreur bu rëy même bu fekkee salué naa son courage détermination ak yooyu yëpp salué naa kay mais wax sa dëgg yàlla des fois dañ naan en voulant trop faire mën na la yóbbee nga def erreur parce que d'abord le jeune Juan Branco waratu woon génne muy wax ne Ousmane Sonko amee na insuffisance rénale loolu code de déontologie bu docteur ay njàngum docteur dafa tere patient bi ñu di wax ne lii la amee comme feebar kon ban docteur moo war a mën a violer loolu ba Juan Branco xam ko ba génne wax ko te mu wax ko nekkul ci intérêt wu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li ma mënoon dëggal mooy asthme sonaloon na ko bi mu nekkee prison Sébikotane ndax bi ngay wax tàngoor wu rëy wa waaw ndax tàngoon na metti woon na or la dugguwaalee si kaso bi gisul lekku jabaram gisul lekku doomam gisul lekk bu ko yaayam nit nanguwul lekk bañ ko jox mu enchaîné loolu xam nga loolu dafa metti ci jullit nga wor ba dog jot amoo loolu doge mais yow lekk ba la nguur bëgg a jox mais bu dee wóolu woo ko bu la neexee nga te man administration pénitentiaire wóolu naa leen am naa ci ñoom jot bu rafet parce que ñoom nekkul seen intérêt Ousmane Sonko dara daal ko ci biir prise dara daal ko te gëwma ni ñoom dinañ ko sax jéem a jox lekk wala jox ko naan kon ñoom buñ ko joxul lekk bi ay mbokkam ñoo ko war a indi léegi bu ñu bañalee loolu ay mbokkam kon Ousmane Sonko fan lay jëlee lu mu lekk mais Ousmane Sonko du ko nit koo xam ne sax dafa bëgg di def grève de la faim parce que nee na grève de la faim jullit dëgg bu si deewee mooy loolu noonu te moom c'est un fervent. d'accord léegi Juan Branco mu def grève de la faim. léegi erreur Juan Branco boobu dafa am incident. waaw erreur Juan Branco c'est une erreur monumentale et extrêmement grave di fee rek li nga xam ne moo dal Ousmane Sonko ñu di ko divulguer si place publique xam nga am na man détenu yu ma xam yoo xam ne amee nañ sida si kaso bi. xam naa leen xam seen yaay xam seen pap mais àdduna du yàgg ba ma toog ma ne détenu bi dafa amee sida. xam naa détenu yoo xam ne dañu amee cancer ay tuberculose yeneen feebar mais du ma ko wax par loolu secret médical la xëy na détenu yooyu. biñ ma woowee ne ma Ibrahima Sall wopp bi ñuy wax sida daf ñu dal waxuñu ma ko pour ma dem ci rajo yi wala ci ay télé yi di leen weer dañ ko wax pour ma dem gis kuréel yi dimbali nit ñi amee sida dem gis seeni juge am na si benn détenu boo xam ne sax Mbour la nekkoon prison Mbour ci sida boobu si laa ko ñaanuloon njëkk ak teraanga
direction des grâces et des affaires criminelles ñu gracier woon ko bàyyi ko ma am sax mbetteel bu rëy ndax dañ ko gracier après mu delluwaat kaso donc ma découragé si am si déception bu rëy boo gisee ma ne la loolu c'est extrêmement grave ñuy révéler ne Ousmane Sonko am na feebar parce que ñii di ay noonam mën nañu profité ci loolu mën nañu profité ci loolu noonu junj doy na bërem xel xam nga tey buñ ne Ibrahima Sall dafa amee cancer benn nit ñi ne dafa amee cancer ñu dem ba si biir ñu ne Ibrahima Sall dafa amee insuffisance rénale mbir yee ngi bëgg a métti de ñu dem ba si biir ñu ne bopp ba day métti kooku kañ bu ñu yeewoon ne ma dee naa nit ñi dañ naan dafa feebaroon kon nekkul ci intérêt wu Ousmane Sonko ñu naan amee na tel et tel feebar bu ko amee dama waxoon fii ci début bi ne Ousmane Sonko dafa am équipe médicale boo xam ne benn homme politique amuñu ko cabinet la am ay addu moom waxal na ko boppam te gis nga gars yi jamono ji nii maanaam lii di deretu Ousmane Sonko ak ADNam maanaam nañ ko bàyyee xel lan la loo bëgg a wax non nañu ko bàyyee xel bu baax a baax xam nga Ousmane mi ngi ci ay loxo noonam maanaam lii di deretam laa wax deretam mu ngi ci ay loxo noonam mooy waaw Ousmane Sonko ñëpp xam nañu ne dafa am de sérieux problème ak état du Sénégal loolu du man maa ko wax et que rancune bi am entre moom ak le président Macky Sall man ma loolu c'est des faits loolu il y a une haine profonde entre Ousmane Sonko et le léegi ñi ko téye nii ñoo incarné état boobu ba nga jàpp ne ñooy noonu mais état dafa wane du début à la fin état dafa wane maanaam li ko yóbbu Ousmane Sonko ardo li mu ko jaral maanaam anéantir Ousmane Sonko réduire autant pour moi l'opposition zéro delloo leen zéro xam nga loolu la président ma damay réduire opposition bi def leen zéro réussir na ko mais si Ousmane Sonko la difficile ba tey ji Macky Sall bu doon dernière cartouche tiiré na ko si Ousmane Sonko amatul bal bu doon dernière balu fital bu muy dóor na ko jamono te xam nga film acteur bi dafay sonn vrai ou faux film la lii scénario la boo xam ne dañ ko bind indi woon benn actrice moo commencé scénario bi moo ko commencé actrice principale ñu indi ko mu nekk tudd Adji Sarr mu joué rôle am disparaître na ci rôle bi ñu indiwaat Mame Mbaye Niang fay ko mu joué rôle am dem ñu xool xam ne acteur yooyu ak actrices yooyu seen rôle nañ ko joué baaxul ñu indiwaat beneen actrice muy ndaw si nga xam ne moo génn Ousmane Sonko sàcc portable kon ba léegi film bi ay séquence la ay saison la mais xam nga film moom acteur principal bi jamono ji c'est Ousmane Sonko acteur ci biir film dafay sonn dañ koy jàpp dañ koy chaîner dañ koy dóor dañ koy maltraité mais ba film bi di jeex bi nga dalee seetaan film ba léegi acteur bi mooy gagné bu rafet et aujourd'hui c'est la situation actuelle qui se présente. ni nga waxee ni ragaloo ñu jàpp ni Ousmane Sonko ñu jàpp ni ragaloo ñu jàpp sëñ bi si biir film bi sonn na ci lu ne dañ na ko si biir film bi mais dañuy wax ne bandi cooki fin lay deewee bandi cooki fin dañuy xool kan mooy bandi moom cooki fin lay deewee te bu bandi bu mooy dul day dee. jërëjëf Ibrahima Sall kàddu yi am na solo macha allah kon dafay mel ni que li ñu leerul woon ci Ousmane Sonko yëpp leeralal nañu ko ñu ngi lay jaajëfal tey ñaanal pro mu wér ak jàmm ba delloowaat ci liggéey bi nga xamante ne bii moom lay liggéey ngir Sénégal yëpp kon ñoom ñu leen di dox di